xam nga xale bi nga daa jël xale yóbbu ko ca daara ja du woon rek xëy na pour jàng alxuraan bi mais dafa am benn forme yar boo xam foofu lañ ko doon teel a tàggat mu agsi ci daara ji cëpp ñu ne ko yalwaanit rëy ga wàññeeku mu nekk foo xam ni gisul ku koy neexal gisul ku koy nabbee ku ne waa noppil waa muñal am juróom amu fa parce que yaayam nekku fa bàyyam nekku fa ñu koy forcer la mu bañ di ko tere la mu bëgg maanaam ñi ngi tàggat xolam ci mu accepter lu ko neexul di defit li mu bàyyi li mu bëgg ñun la taxani rek nga bañ ñun la taxani nga ni waaye ñun la dee taxani te doo ñëwee teg baat nga jóg dem taxani ñi xale ñu war a fubali ñun la yow doo dem demal gubbi doo fubali yow tere la li nga bëgg boo bañee ñu duma ko bu ñu dumaa xale bi dafay dem toog ci benn taatu garab jooy ba noppil boppam parce que du gis ku dikk ni ko noppil mu soobu jooyee ba jooy jeex ba mu noppil boppam su nga instant boobu instant bu extraordinaire la ci xale am na lu bari lu génn dafay pikiir ci res wi yërmande day am yërmande day commencé di am parce que day yërëm boppam instant boobu day toog di foo noonu triste day triste su nga tristesse boobu moom instant boobu da koy def ci jaami yàlla yi day nekk ci moom jikko léegi day yërëm day commencé di lewet te kenn du ko def ci moom mais loolu nature bi moo ko def ci moom parce que gisul ku ko teggil loolu waaye bu fekkee ne xale bi loolu amu ko dafay nekk foo xam ni lu mu dox ñu naxal ko du am habitude muñ du am habitude tam gàtte ko day tële day faible day néew doole loolay ko faible mooy koo xam ne attanul dara mënul supporter dara xaajoowul dara attanul dara day gaaw a déstabiliser wu day gaaw a jaxasoo